sëriñ bi dugg installé wu. fii lay toog fii lay toog sëriñ Moustapha moom it ñëw lu may Cheikh Mamadou Bachir def nañ la rek dana jaar du jaar nii nee lay jaar ci caaxaan ci lay toog. ci dara jëriñ yi sëñ Moussa Diatta li nga xam ne mooy président comité scientifique bi moo koy dalal nañu ko may mu jaar ci ginnaaw kàddu gi installé wu ci kaw kàddu Cheikh Sidi Mokhtar rek dafa ko ñëw li ñu yoroon moo ko ko jox chef naa ki ne Mansour kii ba ku nekk sëñ bi bu sëñ bi nga ko ko maa ngi Mansour naa ko Mansour kàddu leen rek bismillah sëñ bi may leen ko dafa bëgg nuyu kilifa yi nañu waay Cheikh Bass mu nuyoo nañu ko may mu nuyoo Mbacke ñu ngi leen di Mbacke yaa ngi fi lool Mbacke ñu ci Mbacke sëñ Tuubaa bi may sëriñ bi jaar sëñ bi ak sëñ Moustapha ñooy jënd ak toog dañu am chaise nañu ku sëñ Bass toog Cheikh Bassir toog ak Cheikh Moustapha mbokkam mi bisimilah sëñ bi dugg leen ay sëñ bu jàll bisimilah Cheikh Ndiaye ngeen installé sëñ bi sëñ Cheikh Ndiaye ngeen installé Cheikh Bass mu toog tuuti mbokkam moom fee la bëgg a doon bisimilah kenn ku jàll ah doo jóg sëñ bi la jóg sëñ bi sécurité bi dañ jóg ko sëñ bi jàll bu sëñ bi yeggee nag ba toog yéen ñëpp ngeen ko jóg léegi ñu bàyyi sëñ bi mu yegg nañu bàyyi sëñ bi mu yegg mi ngi ñëw dafay yegg ak sëñ Moustapha sëñ daara loolu tax muy jëm ci moom ñu may ministre de l'Intérieur merci Ferai passage pour monsieur le ministre monsieur Ak may leen la délégation présidentielle du Sakho des may leen monsieur le ministre Aliou Ndiaye